maa ngi leen di digal yéen ñépp ngeen farlu ci jëfe ndigal te farlu ci lépp luñ leen tere. lépp loo xam ne sax amul njariñ aaye naa leen ko. bu leen ko jegeeti mukk mukk. bu leen ko jegeeti mukk mukk. ñoo ngi ko toxalee nag ci téere buñ naan lu Miqwalil Xadim. Sëriñ Tuuba wax ko fa. jërëjëfe Sëriñ Tuuba maam Cheikh Ibra